yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyewuñ ko rekk dem aljanna. li ñu koy doye bokk na ca ci àdduna ci barkeem ak ci leeram ak waxam nu dem ci ba xam fu nuy teg sunu tànk. loolu mooy li am solo, ndax nee ñu ku amul kilifa seytaane di sa kilifa. waaw ku amul kilifa seytaane di sa kilifa. te moom nag yàlla dogal ci moom li mu dogal ci moom. noonu ngeen waxe ci way wa abdu muttalibin min baadu marra ila fatati zuhrata dhati almajdi walkarami marra على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممال إليها وهي لم ترمي. dafa mel ni Abdul Muttalib min baadu ji moo ëmb téere bi yépp. min baadu moo ëmb téere bi yépp. Abdul Muttalib maam la ci yonent bi, mooy jur Abdallahi mu jur yonent bi. wante yàlla péncam du ñàkk ñett. benn muy lu ne xay ni cëpp ñu di ko tudde mu'jiza. waaw ne xay ni cëpp ñu di ko tudde mu'jiza. bu fekkee xaqiiqa ba ko war a lal na ko ñu tudde ko mu'jiza. su fekkee xaqiiqa ba ko war a lalu ko nag njabar lañ koy tudde. waaw du yàgg nag dafa naan xay ni cëpp wane ni pénc mi kat gisu leen borom wante am na borom. pénc mi gisu leen borom wante am na borom. waaw bi ko ñaareel mooy li ñuy tudde alxikma, almu'jizatu walxikma. pénc mi am na lu ñu fiy ràbb. li ñu fiy ràbb ki koy ràbb rekk a ko xam. bala ko nit ñee xam mu sotti. moom la ñuy tudde xikma. yuuti alxikmata man yasha wa man yuuta alxikmata faqad uutiya xayran kathira wa ma yadakkaru illa ulul albab. waaye xikma itam na tegu ci xaqiqam. bu teguwul ci xaqiqam simple philosophie rek lay doon. waaw ñetteel ba mooy li ñuy tuddee ash-sharia, mooy bale penc mi, mooy tax nit ñee yaru, mooy tax kenn du xuloog sa morom. waaye ci kaw nag xaqiqam
lalu ci suuf waaye bu xaqiqam laluwul ci suuf ما في الكتب الفقهية إلا الخصومات ورانترك لي انت واو